histoire bi nag moo ngi xewee woon ci benn dëkk bu soriwul dara ak ville bi doon na fa dund ñetti xale yu jigéen yu daan ànd ba ñu nekk xale ba nu ñuy amee ay jëkkër mu di Kati Aliza Safia ñoom ñett daan ànd ba nu ñuy nekkee mag ba am ay jëkkër waaye Kati seytaane xiiroon ko muy jëf yu bon ba mu nekk xale ba nu muy nekkee mag mu fexe ba influence ñaari xaritam yi le te moo di Aliza ak Safia ne leen nañ fexe ba am ay far ndax am jëkkër mënul tere nga am far benn yoon. dem nañ ba jëmm jamono papay Kati mer na ba génne Kati kër gi yaayu Kati ne dangay ànd ak moom waaye papay Kati ne ko bu fekkente ni danga nar a ànd ak moom demal te nga xam ne yaag sa doom yéen a yam waaye yaayu Kati tourné waat bàyyi Kati mu dem ànd ak xol bu naqadi lool. Aliza moom jékki-jékki na rek dof te xamuñ la moo ko dofloo dañ ko liggéey wala jinne da ko dugg xamuñ si woon dara waaye lu si mënta am daal sax guddi am na ay xale yu góor yoo xam ne ñu saay-saay leen woon ñoo ko doon def ay jëf yu bon si boobu la def. Safia franc-maçon yi jàpp ko bu ko sacrifié mu rëcc leen ndax Safia nekkoon na koo xam ne jigéen ju amoon taar lool la te franc-maçon yi danañ xool jigéen ñu rafet ñi nga xamante ni am nañ tuuti leer ñu fexe ba récupérer leen fexe ba fànq seen biddiw ndax mën a am xaalis bu bari loolu. yaayu Kati nag toog na di ko muñ na ko ba mënatul ko muñ mu génn kër gi ne day dem xaru ji ba mu génnee nag dajeg benn nijaayu Kati bi téye ko ne ko doo masa xaru mukk sa doom ji dina masa retourné waat ndax yoon bu jël baaxul waaye yàlla dina ko masa wan yoon bu baax bi. franc-maçon yi nag ba leen Safia rëccee ñu ngi ko doon rëbb ci biir dëkk bi pour rek mën koo jàppaat waaye Safia génn dëkk bi gàddaay dem yoonam waaye teewal na franc-maçon yi ñu koy déclarer fu nekk pour rek mën ko jàpp ndax soxla neen leeram. histoire bi nag nekk histoire bu doy waar loolu ci diggante Kati Aliza ak Safia ak seeni famille ak seen waa dëkk. histoire bi fan lay mujjee xaar leen ko fii ci Ndoro Production cin bu naree neex bu baxee xeeñ.